bismillah sëriñ bi Niass ginnaaw bi ñu la ziaree tey ñu tolloog Layla Chaba wa Shirin ñu amoon habitude di def Laylatul Qadri ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Hadi Ibrahima Niass ren nag mbas mi moo tax loolu mënta am moo tax ñu def ko en ligne kilifa yi nga xam ne dañ daan ñëw ci jotaay ba di jël kàddu di waxtaan ak taalibe yëpp ñu di leen seeti benn benn tey ñu ñëw ci Cheikh Mouhamadou Macky Ibrahima Niass topp ñu leen nuyu ñu lay ziare yàlla ñu dellu nuyoo di leen tatagal di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne bokk na ci bis yi ñu yaakaar ci weeru koor wi nga xam ne yàlla daf ko wàcc muy barke mu wàcc ci alxuraan ba pare ñun ñu am ci ñaari feet ndax weeru koor xewal la ci mboolem lu mbindaakoon yi ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ko ne ko yónni ma la lu may nga ñëw indi yërmaande ci mboolem mbindaakoon yi lépp lu yàlla bind rek am nga kado bu jógee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nga xam ne yàlla yónni na ko mu ñëw indi ko ci weer wi la ko yàlla tànnaloon bi ko tànnalee mu ne pour jubal nit ñi xamal leen la awale leen ci yoonu njub après mu tànn ko ci weeru koor mu mayaat ñu ci beneen bëris ne weeru koor am na gën guddi goo xam ne moom mooy Laylatul Qadr mu ne moo gën junney weer waxut ne tolloo naag junney weer rek waaye moo gën junney weer te junney weer mooy juróom-ñett fukki at ak ñeent ak ay toftal loolu yëpp ñëw ci weeru koor wi ci bisi nga xam ne ci la yàlla wàcc alxuraan yàlla may ci Mawlana Cheikh Ibrahima yi tam nga xam ne amul sikk ne xalifa la ci xalifa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xalifa la ci xalifa Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu mu daal di mu ne moom itam ñaan na yàlla wàll yu bu nekk yàlla may na ko mandarga boo xam ne moom lay mandargoo yàlla na def alxuraan muy mandargaam kon nag moo tax mu ne moom mbëggee la moom muy su wàccee rek égaat maanaam su ne minal jinnati wan naasi rek égaat baqara moo tax sax xatma bi bàyyi def noonu soo jàngee ba ci minal jinnati wan naasi da ngay jàng alif laam fatiha jàng alif laam wane ne commencé nga wàcc nga égaat nga Cheikh Mouhamadou Hadi nag loolu moo doon yal na yàlla yokk leeram moom loolu moo gën a fës ci mbiram man ci moom loxoom laa yaroo ndax bi ñu amee juróom-ñaari at dal boobu daara ji ca Kawlax la nekk suñ daan dem su ñëwee àllarba alxames ba ñuy ñibbi Kawlax ca daara ja fa daara ji nekkoon noonu foofa ku nekk dañ la daan jox ne juróom fukki dërëm yi nga jox ko sa àllarba sa sëriñ juróomi dërëm nga jox ko sa mag Cheikh Mouhamadou Hadi ma doon suma mag moo doon suma tànneef ndax niñ bokkee ci baay noonu lañ bokkee ci ndey ndax papa yaayam ak papa suma yaay ñoo bokk ndey ak baay waaw mu daal di dem nag benn bis baay taxaw na ci otoom ci Kawlax ca daara ji ñuy génn mu ne kaay leen fu ngeen jëm mu ne nu ngeen di àndee mu daal di ne jël ne Hadi jox ma sa loxo mu jël ko mu teg ci suma loxo ne maaxi Naziru jox ma sa loxo mu teg ci loxo Maamun ba pare noonu la ñu ak yoon loolu àndoo boobu nag dinañ àndoo ba bi ñu yàlla di tàggale ñu nekk ànd boo xam ne moom rek laa xam waaw yu bëri moom ndax semaine bi ca foolal lañ ko daan defee te ci loxoom laa daan nekk après biñ ñëwee fii itam ku tare alxuraan rek ñoom biñ tare bàyyi demee mayoon dafa doon juróomi nekk benn bi Naziru benn bi Maaxi benn bi Hadi benn bi Lamine benn bi Axibu bi ñooñ tare alxuraan ñu itam ku tare alxuraan dem sa néeg mag bi ma taree alxuraan dem fekk néeg Mouhamadou Hadi ma dëkk ak moom boobu amul soxna amul dara maa xëy lal bi defaral ko dafa kii waaw yëppam suma yëppam daal mooy suma yëpp yàlla boo nañu boole boo xamee nag jàngee naa ci moom jikko yu bëri takkoo alxuraan waxtu nekk ba def dara dana takkoo alxuraan du ne def ko def nekk ba yàlla tànn Laylatul Qadr oo sëriñ daara yi di màggal bi si alxuraan waaye dafa fekk loolu mu doon aadaam jikkoom boo xam ne def ci chronique waaw ba nga xam ne ku koy roy rek soo jaar-jaaram yi su xëyee suba ba ngoon ni mu doon dundee mais nun laa miin di ko dundee kon nag bisa tey bii ñu ngi koy màggal fekk daan nañ ko def ci
daanañ ko def àddina bépp di dajee di ñëw am na ñu daan jógee Dakar ak ñu daan jógee Gambie ak ñu koy jógee fu nekk waaye nag li nga xam ne ren yàlla dafa def gàllankoor bi dafa mel ni natt la waaye mën naa am xéewal la ndax terewut nit ñaa ngi jokkoo terewut nit ñaa ngi def lañ doon def kon nag bisab tey bii nga xam ne bis la boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim ci la daan xatma kaamil bi mushaf bi ñuy jàng ci suñ noddee timis sax moom itam ba seen ñaari isib ak rubo la ñuy def comme liñ nar a naafila moom la ñuy jàng ci rajo ba ilimaan doon a ñëw jàng ko Cheikh Mouhamadou Haadi nag bis bii dafa bàyyi Mawlana Cheikh Ibrahim moo daan jiite bis bi laylatul qadar ne ñi nga xam ne dañoo am fit dañuy wax ne tey la laylatul qadar waaye moom dafay wax ne bisi saba washrin maanaam bisam ñaar fukk ak juróom-ñaar ndax werante nañ ci yonentu demoon na ba di ko wax ba di wax ne wax xamal nañ ko laylatul qadar ñaar di xuloo bañ ne noppiloo yonent tax ngeen fàtte naa sax li ma waxoon mu ne waaye ala kulli xaal li ci mën di am fukki fan la ci fukki fan yu mujj yi lay doon ba pare mu ne séentu leen ko ci bis yu tool yi su desee juróom-ñeenti fan ak su desee juróom-ñaari fan ak su desee juróomi fan bii nag moom mooy bu mujj bi nga xam ne moom mooy kii la waaye Ibn Abbas wax na ne soo jaaree surat inna anzalnaahu par xaraf nga di ko compte léegi salaamun hiya soo àggee ba ci salaamun hiya mooy moo bi nga xam ne mooy 27 mu tolloo kon 27 mu ne kon sababa shirin mooy kii bàyyi nag doon ko feetal ko ñooñam Cheikh Mouhamadou Haadi itam ràññeekoon ci lool su boobaa ñiy liggéey ci alquran gune daara yi ak sëriñ daara yi ñëpp daf leen di dajale ak magi diine yi dajale leen tere leen di ko def ci biir dundam bi mu fi jógee itam yal na yàlla dëgëral gannaawam Cheikh Baye Mouhamadou Haadi moom itam taxaw booba wax naa ko ne sa baay semb nga ñëw àggale ko lu jafe la waaye yàlla dimbale na la ci yow ñëw em ca fam emoon waaye da nga koy yokk ba nga xam ne international kon nag suñ daan dajee di ko def ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Haadi tey yàlla def ñu am ay gàllankoor ñu def ko nii waaye yàlla la mayoon du ko nangu mukk la àddina moo tax may nañu média bi nga xam ne mën naa kenn ku nekk ñi ca Amérique ak ñi ca France ak ñi ca bitim réew yëpp di ko déggandoor kon yëf yi wàññeeku waaye dafay yokk yal na ñu yàlla tas ci barke alquran yal na ñu yàlla fayal Cheikh Mouhamadou Haadi yal na ñu yàlla fayal bàyyam Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom moo dëdd yooyu ñu topp ci kawam kii bi mu fas guddi gi mës a mujj a fekke ci jumaa ji fi bàyyi dafa waade nit ñi gërëm leen wax ak nga li alquran ba pare daal di mel ni dafay wax ak weeru koor ni ko yow weeru koor soo ñëwee delsi soo delsee déwén da nga fekk ñi toog ci jataay bi am ci ku manqué ma ngi koy fekk incha allah ci maqaad sidq inda malikil muqtadir nit ñi dañu doon foog ne bàyyi weeru koor yi lay waxat waaye boobu moom mi ngi tàggoo sax mu ne weeru koor yi su delsee dana fekk ku nekk ci mbooloo mi te du fi nekk waaye mu ngi koy fekk ci maqaad sidq yal na ñu yàlla taas ci barkeem oman ñu ba nga xam ne àgg nañ ñun tam ci maqaama booba di ñaanal xalifa Cheikh Ahmed Tidiane ak rakkam Cheikh Mouhamadou Mahi ak imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé ñooñu nga xam ne ñi ngi taxawoo pay bi ba nga xam ne la daan am yëpp ba ngay am nam daan amee xataa ci jafe-jafe ji sax ci la gën a matee kon nag yal nañu yàlla may barke alquran yal na ko fi yàlla saxal yal na yàlla sàmm ñëpp ñi ngi gërëm itam seen taxawaay fii appareil bi ak microphone yi nga xam ne yéen a mën a jotal bu njëkk Aliou Diagne yal na ko yàlla yërëm ba ci doomam ji nga xam ne mooy jot su baay waxee mu wax waaye yéen emu leen foofu rek waaye su waxee ngeen waxee ba pare wane ba ca bitim réew yal na yàlla dëggal seen taxawaay te barkeel seen liggéey wa ma zalika ala Allahi bi aziz. amiin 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 amiin.